di doom adama ci aduna xamne bu gisé kawtif go xamne tax deppul fi daf koy laj sidina jibril ba mo dina akut ba mo jité yonenti bu ñu yégué bu ñu soga yégg ah batay melaw nit yi dess ci mom néna dem na ma jibril mo war ci al-burah ban romb lu melni garap ma fekk ci lu melni ñaari tag ma tok ci tag mi jibril tok ci tag mi rafrafullah ala na wursilu sidina jibril xam man rafuma sax baba la xamni sidina jibril mooma ta xam xam ndax dafa xam li jëm ci ñun namu mel man xawma ci dara ñi dem ba sallallahu ta'ala sallam daldi ñu faggul ko melaw malaaka nga xamni lu mu gisati daf koy xame ni ko jibril xame ñu and di dem ñom ñet ak al-burah ba mu add ci sidratul muntaha fi nga xamni mbindef du ko wessu mbindef du wessu fofu du malaaka du yonent du wali du lenen jibril yam fofu al-burah yam fofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni sidina jibril doxandam muné ko suma wax won touti ben lu tolne ni ci baram damay lak sey ni karaw di lak ci safara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem bimu demé amuñu kare touti kare ak tablo sidina jibril ak sidina muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam al-burah biñu demé sidratul muntaha sidina jibril yamfa al-burah yamfa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayyati melaw malaika am melaw xamne dom adamay xamuy ko ñewul ci seen lang duñu dame duñu sété sourate nañu señ tuba dañu ne maqamatu khairil khalqi an ghayri rabbihi mughayyabatan faltaqra an suratan nañu maqama gën ci mudi sallallahu alaihi wasallam furul boromam xamuko bo ci bëgge xam tuti jangal sourate nañu wan najmi idha hawa ma dhalla sahbuku ma ghawa ma yantaqu an al-hawa in wa illa wahyun yuha ya'lamuhu ash-shadid al-quwa bi marratin fastawa wa huwa bi rufqi la'la al-ufuq al-la'la min al-qalb lianahu law kana bi rufqi al-mudir la yastati an yanzura an yarahu azza wa jalla wa bi rufqi la'la suma dana fata dalla mu jege boromam sembertelu ba melni qaba qawsayni moy xoccu ñaari xala bu ñu ne cercle bi ni fete ko lepp dafa refa representer sun borom azza wa jalla ni fete suuf lepp dafa buñ bu ko gu tak cercle bi fofu seddane ko buñ gi mu tambale fi di yek bi mu dikke fi jeexal na li dinde fi mom wess na fo xamne mindeef agna fa ci xam wala ci dem wala ci yek dara desatul lu xamne lu yalla dong mom la mbine fa amatu fa yoon li kon li ma representer sun borom fa kana qaba qawsayni mu nek xoccu ñaari xala yi manam ñaari ark yi awadna wala mu gëna jégué lolu bu mu gëna jégué lolu moy bu mu seyé ci magu azza wa jalla ba addu sen di bu ñu juudil mawhubil haqqani فأوحى إلى عبده ما أوحى بغير واسطة جبريل سن بروم فافا ييكيوال كو ييكيوال كو خامني جارول سي جبريل جبريل ليغو كو خامو كو نيا فافا سن بروم توخنا كو نيتي فاصون خام خام بن خام خام بو خامني ارام نا مو خامل كو كين ديغنتي مك بارو فك لا اك خام خام بو خامني وارني سي مام مو خامل كو ني نفي موي القران اك لومو اندي اك ليپ لو خامني سي حديث خام لا نكو سي شريعه اك بنن فاصون خام خام بو خامني بو جيسه كوكو سوب تا مان كو يانو اتن كو تا مو نيه كو مو خامل لا كو xam xam bobu ci la awriya yu rawante motax ali nabi talib ne amna ci xam xam lo xamne jibril amuko mikael amuko israel amuko israfil amuko ndax ci xam xam bobu la ko sun borom taxe neena laqad arqaltu lisani fi shami fan fatahat li alf bab min al-ilm fa haqqal ma'bud la wudi'at li risalatu jalastu 'alayha la hakamtu 'ala ahli at-taurat bi tawratihim wala ahli al-injil bi injilihim wala ahli hadha al-qur'an bi qur'anihim tabna sama lam ci sama girin jinni bunti xam xam ubbi ko ci man buñ ma tegal lam jegenay ma tok ca dana atté ñom tawrat ci sen tawrat ñeñ ñu jil ci sen injil ñeñ faqan ci sen al-qur'an ji señ touba neex حفظت ما سمعت عن الدفاتر فلا تكن عن خدمتي بفاتري خم خم بابا لا بون نغن جيبري صلى الله عليه وسلم كون بون دالو سي بام بشري دوم ادمه روح جي واسون بروم جوخ روح بوبو دوجال جي نكو دوجال سي يام داف كو ماي الاستيسيتي بو خامني من نا واتش
fa gëna suufa ba yees bayima yi mën na yegit ba fété ko malaika yi lolu motax sun borom ne laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwimin thumma radadnahu asfala safilina illa alladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghayru mamnun bu ñu ñam doom adama ci gën jaarafé ci melo moy istidad bob mo xone disposition yo mo xone ak ñu ko composer muy gën jaamati composition nga xamni nit ki mën na ag ci boromam fo xamni malaika xelam xalatuko waye mën na delu ba yees manam animo yi motax mu delo ko gannaaw ci gën ja soufé ñe soufé luul gañu gëm te jëf jiw kon al lam angelique lam bashir bu ñu sété seen différence lu reuy la dajana nak ci kenn ku ci nek ci leeru yalla lañ la bind ndax an nafsu tamutu tan sharia yeb dagal dak d'accord nañ ci immortel la immortel daanu dem tuti buñu aggé ci fiñu wax né amna question buy laaj ndax Serigne Touba lolu Moussa ko Serigne Moussa ko wax ci masalikul ñu nan li Serigne Touba wax né bi Moussa labalé Firawna ak Nuhim ngëm mëm indi won doom armée ci ko yépp sun borom far leen ak yépp Serigne Touba mu leen mo leen joxon ay ngotam buñu dé waxtané lolu amna question bu ko tuddu buñu dé waxtané lolu daanu dem ci mbirum am bashirit bu soobe yalla daan ci wax explication gu leer insha allah rabbi batay tan lako serigne pay moy laaj ndax serigne touba mo binne ay talibem yeb dañuy dem aljana balama ko expliquer dara dara ko xamal ne talib bi nangu serigne jebal day da ngay dem aljana waye lolou sax yamu lu ci duma dik guñ ci mudul xam nañu ne aljana mucc manam lu jafé la ndax iblis mu ngeen waxtane sank Serigne Touba wax na ne bi muy misal ne suma salamatu min al-ghurur la'amru rabbi as'abul lumuri li'annahu yakunu bil-'ilmi kama yakunu bil-jahli biqawli al-ulama mucc lu jafé la waru lu yomb la dana diké nit ci xam xam bu bari dana diké nit ci jaamu yalla bu bari dana diké nit ci ciir bu ko yalla ciirel muy batin mu war ko xam nañ né ñi nga xamné dañu xam yalla sañu yalla biñu gis motax fuñu toll rek ñi ngi ci tiit cheikh abdou qadir jilani néna sun borom jox na ma ñeen fukki kolere wolute yo xamne neena duma la def makru muk manam duma la fexel manam duma duggal alkande ci sa bir dund wala alakhirah manam ku mucc nga waye nan lool lepp taxul sama xel dal ndax xam gamu xam yalla rek xam sañ sañam ba ndax sun borom bu ko sobon mu ne la duma def li ba nopi def ko sa lutax wa xam dañ sax loolu duggul seen bop xamna ne waye sallallahu alayhi wasallam kero ci xare badr ba mu nekké ci aris bu mok sidina abou bakrin talalon na sun borom ay loxom ne ko nang ma may ndimbal ba sun borom nangu xamal ko ne ko it na nanguna dana la dimbalé ci yéfer yi ndax bobu ñew nañu ñett témèr contre julli waye téwul bi xex bi daatan tambalé mu nekk sidina abou bakkar ci mbarma talal ay loxom yalla di ñaan nan ko sun borom kurel bi day buñu alko defatu la jaamu ci kaw suuf yëkëti loxoy ba lambay gi mu lambowon tegon ci kaw mbag yi wad ci suuf Sidina Abou Bakkar far ko tek ko ci kaw mbag yi ne ko ba'da munashadatika rabbika fa innal aqad qabila da'watak natalal sa bop wañil toroxlu be ak ñaan gi suñu borom nanguna sa ñaan gi Sidina Abou Bakkar xamul yëneent bi xamul de ngam Sidina Abou Bakkar ko am as ci yëneent bi waye nak yonent bi dafa gis lu mu gisul gis xam nak sañ sun borom bi nga xamne luko sopp def te lutax wa xam dañ lutax mu wañi ko dara lola tax xelam dalul ba amna ko Abu Yazid Bustami neena suma xamone ben jëm ci njub ak tawhid nu and ben bis ba dugg ci jakka ben so ben kenu rek dox sun digeunte mu de buma accé ci mu tax ma meuna wat ne deena ci ngëm ndax xam gi mu xam katnu iblis ak sañ sun borom ndax sun borom yuri jufi layli naharahu kama yuri jufi nari laylan azlama day tabal guddi ci beccëk di tabal beccëk ci guddi day tabal ndund ci ndee di tabal ndee ci ndund kon lolu taxna ñoom ñep ku la gëna jégué yalla rek mo la gëna amum tit
jibril ci bopam mo la daxa joy mo la gëna tit mo la gëna ragal yalla ndax safar buñ ko misalon fi da nga nan lolu mun la am doto lek ci doto nanati te waxtu wu degge kaddu sun borom mu woko day melne lek gogu njombar bobu jaar ci naaju tang wi ndax tit ndax ragal sun borom tabaaraku ta'ala kon nak ku la gëna jëge sun borom mo la gën la ko xam mo la gëna tewlu sañ sañam bi du naagu mukk ba sun borom jox la assurance bo xamne la yahtamilu shakk kenn meuna dana haram ci yow nga sikki sakka ca fulum bëgg jëm jëlale naane jam dana ag ci boromam fof bu joge di dox ku tag ak mom ku dajje ak mom sun borom balla say bakkar jam dana tollu fof ku bok ak mom lek sun borom balla say bakkar ila uysul qarni fek wona jamono yenenbi sallallahu alayhi wasallam ci li gëna bari ci waxi mu arrikhone waye yaayam gi mu don topato tax ñewul gis yenenbi sallallahu alayhi wasallam daana ko xamle ndax daana wax leg leg inni la ajidu nafsa ar-rahman min janibi yaman melne ku ne xetu sun borom ngi may xey fi fete ak yaman ta fek bobu koko fa nekkon daana juñu nan bari na jaam bo xamne ay sagar lay sol tilim wañ so te bu ne sun borom defal li mu def ko Abu Talib ibn Makki waxna ci qudul qulub neena inna lillahi ibadan law saluhu an la yuqima sa'atan lam yuqimha sun borom amna jam yo xamne buñ ne ko won bu sa taxaw mukk sun borom dana ko fam jam ñooñu jam bamu ñu wax waysul qarni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neewna Abu Umar yak Ali yene koy gis na li nak sina Umar ñoko gis bañ ko gisé ñu talal ko seen loxo ne ko ñaan mu ne len ku joge ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam da ngay ñaan lo kel ñu ne ko yaronte bi kat mo waxon ne buñ la gisé nan la ñaan ndax lo ñaan sun borom dana ko def munila ah muhammad ibn abdullah muhammad ibn abdullah yindi gis len ci mom mudul tak ndoram sina man ah bu sina abubakar sax muneko bu sina abubakar sax gisul ci mom mudul tak ndoram muneko aw yeen nak ndax gis nga al haqiqatul muhammadiyya muneko man ñaanon na sama borom mu won na al haqiqatul muhammadiyya mu di ma muri ki ray di muri bam dess juroom ñaar fukki jinni ki ray yo xamne ben buma ca jégué won rek damay sey muné day señ touba neena araytani sirra rasulillah wa qala la ilaha illallah Cheikh Ahmed Bamba dafa tollu won tollu way bo xamne liggeyal na sama borom bu mu gërem ko be su ko neexon jaam ñepp bok di jaamu sun borom yamal xiyam mu ne len tab mu ne ko tabal len safara mu tabal ko safara du ko ne lutax wala jaam ñepp bok koy moy bakkerok mu ne ko tabal len aljana mu tab mu dal di mu la lindi tabal aljana te du len lutax ulama yi neñu nidua amna sirru bo xamne su feñon la batalatul wilayatu wilaya amna sirru bo xamne su feñon la batalatul ibadatu su fet kon ne sun borom niina mbotam do ma adamay mom rek lañu jaamu lutin jaamu kenen rawatina jëm jo xamne da nga don yonent bi zahir ak batin ba nga xamne kep kula umple mu wañiko kep kula leddi alko tawaf kulli ma alayya an kara inda alilahi wan nabiy lan yushkara kep ko xamne leddi ngama bo demé ci ka bëgg diko wërit yaronat bi du sant yalla du la sant wazna lol neena ajru allazi naza'ani wa lam yatub shaqawatun tadum fi umm alkutub yolu kep ko xamne xëccio nga ak man dara ta tuglo ko sab yol modi taxé di guñu bind ci ndey téré ya te ko far buma la bëggé wax né ci misal rek man na la misalé sax ci lenen loolu ci Ahmadou Bamba pour nga nangu pour yow mi nga xamné sax doob talib mu la xamuloko nga xamné lima lay wax téggumako ci kaw xalaat wala jort wala dara bëggona ku xam dëgg dëgg tasawuf ñu posé na question yu bari yu xott ci wet gogu ndax ku ñu wax Sahlou ibn Abdullah Tustari kenn taxalu ñun fenn ni wax sahlu ma abdullah tustari martaba bin billar muhaqqiqon yep ne seigne touba agon na ci taxalu lu fenn ne agon na ci waye neena basul borom binde roh yi rek te bindagul jam yi bindagul ben jëm def len ci pm bam ne alastu bi rabbikum
ndax duma seen borom te ruuhu yanti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam jekene bala ruuhi yanti yep tegu ci ne bala ruuhi awliya yi tegu ci yu siddiquna yi ak shuhada yi ak salihuna yi ba mu dess ruuhu ñi nga xamni yefer lañuy doon ñu ne bala ci kaw lu leen neexul ci kaw sañu la bañ sahlum abdullah neena koro bis bobu ma ngi koy fatali ku bu rafet neena ñima fete won day jor ma ngi leen di xamé batay ñima fete won chamuñ xamna leen kérok ñima fete won day ci kanam xamna leen ñi nekk ci sama gëna xamna leen bisu kérok la tambalé turbié sama talibé ñu nekk ci seen ndigi bay di wacc ba ci seen duuri nday ba bañu ñew aduna cheikh abdullah habshani neena sun borom xamal nako kep ku jeblu ci mom bërebam ci aljana ñaata fan lay dund xamal ko turu ndayam ak turu bayam ak limuy dund lepp té loolu li cheikh ahmed bamba wax waxuñu ko ñi war poser mu khadim rasul ay maqamam fan lako serigne sam fetele ak yi mel non ba bi nga xamni dox naka pour ag ci boromam yoyu nga xamni deg naka te amuji luko leer assalamu alaykum serigne alassane mbay may laaj neena dafa am ku ko ne Serigne Touba bimu daatan am martaba khadimu rasul mu tudde ko djeggina djuroom ñenti étape bima laaj tam ci gannaaw loolu man fan la classé manam fan la fétélé fan la tek cheikh ahmed bamba manam nama ko gissé dal ci bir gañi waaw defena bokk na ci ay question ñi nga xamné néna ci bir mouride yi amna suñu ci jappé Cheikh Ahmed Bamba ne yalla la ñu lu bëgg tontu ne laaj bu ñëk bi ne ki juroom ñenti étape yoy manam juroom ñenti jaar way yu mu jaar yoyu deug la lu leer la ne bimu daatan nek khadim rasul jéggi nako waye lool taxuko wona nek khadim rasul ndax ñeneen ñu jur mom jéggi nañ ko ta nekku ñu khadim rasul juroom ñenti étape yoy moy lan lu yomb la moy rek li ñu tuddé maqamatul yaqin ndax yoon wi yoonu tassouf rek la wax kon yoon yu bari yep ci bir lañu nek ndax yoon yi jëm ci yalla neñu mu ngi bari ne nohi bindé fi ta xam sharia ak appliquer ko ben rek la ci ak li ci nek ci digënté bi ci xatar manam ci danger ci bima waxé won sank ci sañ sañ sun borom waye maqamatul yaqin dafa dugg ci tahliya liñu wax tahliya mo jitu tahliya top ci tahliya moy lan ndab li nga bëgg def dara dang koy raxas ba mu set moy jëm ji nga bëgg agalé ci boromam da ngay raxas xolam ba mu set manam jikko yu ñaaw yépp dañ ci mom nga dok digënté mak lëndëm booba ngay soga mëna def sa ñam bu sel ci ndab la bi nga dindé jikko yu ban yi ci waaji itam dox digeentem ak lendeum nga ciy meuna jeumbat lu bax la nga bëgg qamatul yaqin moy ragal yalla namu waré deug deug ragal yaakar yalla namu waré deug deug yaakar te ragal gi du yaq ci yaakar gi dara bi ci wañi dara yaakar gi ngi ko yaakarit du yaq manam du wañi ci ragal gi dara di sant yalla ci xewal yépp ga ca war muñ gu rafet ci lepp lo gis ci aduna di tuup fo tollu sallallahu alayhi wasallam neena di len tuup man de bis bu ne dana tuup luma temer yon daf ko waxe nonu rek waye namul yim bi bari way gi la djiblu deddu nga ag ci dayo deddu ba wakilu ci yalla bayiko ak sa mbir nga ag ci dayo ba riba moy lepp lu yalla def mu neex la nga gërem ko fofu amnañu xissa bu ndaw bu ci wax cheikh ibrahim ibn adham ben tukki dem ba jilu ba dajé ben soldat soldat bi diko laaj dekk bi yoonu dekk bi fan la fekk na bob mom mu ngi ci xaal bo xamne xamul ci dekk luddul bammel yi la di deug fu mom mu joxagn ko bammel yi koku defena daf koy foyé mu ngad ko mu rot ci suuf bamu joge mu delo laaj ba delu ko laaja dekk bi la lay laaj mu joxani ko fam ko joxani mu doorati ko mu daan ba ca ñettel ba kim andalon aksi ne koy ay wajire yo xana xamul ne ki moy cheikh ibrahim ibn adham lim lay wax moy deug ci mom foye wu la mu ne ko
kon dina ma bal señ bi bal ma mu ne ko waxtu wama doore bama daanu bama daatan jop ñaan na sama borom bam xamal ma ni ma bal na la ma soga jop ñu ne koko ag ci yalla arif billahi bene dedet du koku cheikh abdurrahman ibn auf mi and nak yantabi sallallahu alayhi wasallam mo ag ci yalla ndax nga ne ko mu ne ko lu mu def mu ne ko mom di bamu xeciok ben soxna digu tol ki ne ko fi le rebi yam ma mom li ki ne ko dedet lolou bokul sa tol sama tol la fi le rebi jaar mu ne ko yalla la yalla ray lak la soxna sa jekki ba guddii mu jog beug sempi bantey feron toxal reddo daanu ci kambu buñu talon ab xatax dal di de mu ne ko naka la waxe ne ki nga xamne dañ ko togn ni ñu ko ngir yalla luddul di fayu namu gëne ag ci yalla ki nga xamne lu yalla def neex nako jëlale naane topul waji ben haq waye day taxawu sun borom bal ko ban xamal ne ko bal na mu soga jog mu ne ko waw ki dafa tollu ci maqamatul yaqin rek yépp lu sun borom def neex nako te jam ñepp yërem na leen ngir sun borom ke nak dafa doy sun dafa wess fofu doy sun borom ba mu tek ko place bo xamne sañ na jëfëndiku ci jam ñu ko jadd sañ na la yar gëngal lepp lu ko ne sañ ko def ci jam ñu ko fofu gëna ag ci yalla motax mané maqamatul yaqin taxul señ touba nek khadim rasul kon riba joju ñu waxon mahabba ci top modi sop sop amunu dayo gañu rawant nañ ci sop yi maqamatul yaqin yoyu ñaari nit man nga gis téméré nit kenn ku ci nek tollu ci maqamatul yaqin ta du tax ñi yam ndax jëmmi ci seen bop ñoo wuté li señ touba waxon ne bu len ma gërem gërem len lawbe du bu len ma sik sik len lawbe du modi jëm ji nek yalla ko bind na law be yette keul ba bo yene borom keul bi li ci fess nga ko meuna defal la ci xajul xaju ci señ touba ni ko dëngalon seenu keul ku ci nek fessal nako waye taxul jam ñayam motax mu ne bu len ma gërem gërem len law bu len ma sik sik len law bi kon gañu ci mahabba ak mbolem etap yi ñu waxon muy juroom ñent ben bu ci nek dañ ci arawante lu tolni digënte asman ak suuf mahabba bobu muhyiddin ibn arabi neena awliya allah wali sun borom yu mag yi nga xamne jalalullah daf leen di japp ak mahabba fi shawqi bañu sey ba ruy nek ndox neenañu ñu de liñ ci amé de tabiiyyu man mi nga xamne lima ci amé ilahi la buñ ci sompon lutal ni tek ko ci juroom ñaari asmani dana ko ruyal taman yengaluma sax kon mahabba dana for jaam yalla yi man nañu rawante ci lol ci etap yoyu ben bu ci nek buñu ne nak lolou taxul ci ahmadou bamba di cheikh ahmadou bamba gis nañ tax ci njoj njaj bi fi serigne moussa ka di wax nan ko maqamati junaydi ki boti tayfur ci sak raw nga ko laqon ta taxti la for cheikh ahmadou bamba buñu weso yoyu waxon na ci exposé bi ne dañu set xoli jam ñep mu upp ci ciofel ci yenente bi ak ci sun borom ba tax ñu tan ko jox ko khadimu rasul def ko khadimu rasul lo ci ay khususiyatam yi nga xamne mom lañu bëgg waxtane lenn la ci bi nga xamne jëm ñent étape yoyu nit ci matalé na leen gannaaw loolu ci la taxañu ñent dé yi ma waxon kon waji fofu wessina liñuy wax muhadara lan moy muhadara muhadara moy jam bi nga xamne ak ragalam yalla tollu na ci melne yalla su doon jëm sapp ko taxawu ko jési fumu jadde yoon yu mu ciaw ko nga xamne liñuy wax siratul mustaqim limam al-ghazali misale ko ne moy al-khuluq khuluqul mu'mini deug jikoy julit bi deug nga xamne leppam daf koy nat ci andari sharia ba du upp du yes ak tabe ci ande ar sharia la koy nat waye don tabe gi nga xamne tabe rek la ci mom dafa ndax ku tabe deug maye day neex ci yow lolou tax koy joxe lepp lu muy joxe ngir yalla tax mu dem ci xéti jikoy ba yépp jeex ñu ne koku ni mu occuper juste milier ci mbollem akhlaq yu tedd manam jikoy yu rafet yépp ñu ngi melne tay buñu ne nit ka ngi jéggi sirat bor bi safara la di reddu wujub bor bi safara di reddu wujub buñu fa doon melantane tek ko ci digg bi ngir muy daw bor yi gëna tang ci wet gi di daw barab yi gëna tang ci wet gi dañuy fekk mu déwé ci point bo xamné bu équidistant manam buñu naté yi digënté wet gi ak digënté wet gi ñoy yam kep nga xamné bu fekkonté né reddu wu sew wo yi nga xamné digënté mak tang tang bi ak digënté mak tang tang bi ñoy yam kep moy dé bu mucc ba nonu nga xamne buy dox
du jeng benn bën bënu fu ci gëna jëm ci genn wet la jikkoy waji ci andari sharia am maté ba du yok du wañi liko sharia digël taxul mu ag ci akhlaqul muhammadiyya ndax siddiq pour nga nek ko juroom ñaari charte nga xamni mom la imam al-ghazali wax nit ki bu jik hadara nonu mu tewlo ne sun borom ngi ko sappu ndax sallallahu alayhi wasallam neena al ihsan nim ko firé meedi an ta'budallaha ka annaka tarah in lam takun tarahu innahu yarak boy jaamu yalla nga melne yaangi koy gis ndax ni ngay tewali ci taxol ni boko gisul mom mi ngi lay gis nonu nga koy tewlo ba nga xamne dara ci aduna lo xamne li do ko ñime def ci tewam ak magam do ko def mukk ndax xala bobu nga dekk koku moy muhadara bo fa joge yaangi add ci mukashifa mukashifa moy bu jiko yu ban yep dañe lepp lu nit bëgg aduna dañ xol bi day set xol moy bire bu ruh ruh moy bire bu sirru xol bu seté lepp lu koy xëc ci jëme ci aduna tagona ak mom amatul ben rapport ak aduna bu ko defé li ñuy wax fathu day ñew day jandok ruhi malaika yi ak yonenti di jandok arash kursu ak lawhul mahfuz diko jang waajo gi nga xamne mu ngi tollu ci jogé ni ci muhadara tollu ci mukashifa bu ci joge day dem ci mushahada mushahada nak ni ma misale won ni nit ki ba mu sene safara muy tak mu xamne safara luy leral la luy lak la lu tang la bo ca lalé tang fofu la ci xam xam yam legi kenn ki mom dem na ba ag ca tek ci loxom xam ni mu tangé koku amna ci xam xam waye ci koraw moy kiñu ca sanni muy badañu xamatu dara ci aduna nga xamne ci mom dal ci xalaatam ak xam dara luddul safara amatul safara ko wërwet bu nek fete ko sus fete ko ndey jor ak chamoy comme ku lap ci geej ni la ndox mi di meure wet bu nek nonu la mel ci yalla kok nga xamni mo tollu ci fanaaw bu ru seton nak bu ca yagge yag ci ba tam ko bu nga xamne danaka duko yakale ci dara day delu ci mel nam melon motax ñi ne wali day yek yonent day wacc yonent fofu lay tambale lamu gëna niro nit ñi rek ci la gëna maté ndax nit ñi gën ko roy ndax nit la ko xamne dafa indi mission bo xamne lepp lu ci nit ñi wara def daf ko wara jëf ñu gis deng nga lolu da nañu indi ci ñu waxtani wa innaka la khuluqin azimin waye waji bi nga xamne wessuna étape bobu ba nga xamne legi amatul dara lo xamne lolu da na ko def ta'sir ci mom wala ma wuy diko misale sayyiduna yusufa alayhi salam bi nga xamne ne zaliqa niko don sakku bagn ko teye ci kassa bagn ko gemé tamu éviter ay nit ray ay nak di len daglo yapp yi ñom ñiko mësula gis bagn ko gisé dañu tiit ne ngam diko xol ba dag seen loxo mom mi nga xamne tam na ko gis lolu yëngal ko mi ngi ci sax ay mbiram diko doxal moy di len sét ba xam ñi ngeen di dag seen loxo pour bo ëllëgé li ngeen ko don ñaawale mu ñaawale len liko ëpp ñi ne kon ci zaliha ci bop mo tollu ci tamkin ci mbirum yusufa ñala ñoo tollu ci fana rek ci digënté bi mo tollu ñoo tollu ci mushahada bo xamé ni nak jambi muhadara wess mukashifa ba dik ci tamkin gogu ci bopam no ngi bëgg dem ci misal mi nga xamne mom waxuma khadim rasul biñ ko tudde ndax té lolu takhsis la ndax fadl luñu tudde ngeenel ñaar la al fadl khususi ak fadl amaliyin wa fadl khususi jëf jo xamne mérite la dang ko jëf bañu may la ko niki ñi xaré won badar ak ñi nga xamne ñoo dakk jaamu yalla ci aduna ak ñeneen ñi nga xamne ñoo jëf yeneen jëf yépp ak amalu fadl khususi moy ngeenel lo xamne dafa neex yalla rek ñu def ko ci yow ni nga xamne non la cheikh ahmadul kabir ne li nga xamne mom la neena seigne daru assane yaay lako goor di jito ci yalla lako nit di jito ci yalla bamu top la luy sopp sa borom la mu def ko ci jamm waye bi cheikh muy lo xamne goor bu taktu be rek koy liggey lolu moy fadlu takhsisi fadlu khususi ni nga xamne ne makka non la gëna gëreb yi ak madinatul munawwara makka ak madina liggey ñu dara lu package ci dess liggeyul ni nga xamne jakk yi non lañu gëna marché yi fadlu takhsisi la ni nga xamne bisu aljuma non la gëna yenen bisi fadlu takhsisi la ni nga xamne wéru koor non la gëna yenen wéri fadlu takhsisi ni nga xamne laylatul qadr ci biir ramadan fadlu takhsisi non la gëna yenen wéri du lo xamne ñoñu ñoko sakku lu neex yalla mu jëf lolu motax qadimu rasul takhsis la go xamne suñu borom moko defal daanu ci dukk classé bu moko personnellement la ma wax ko